ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info s'informer devient une priorité. macha allah mbokk yi remerciement baa ngi noonu mais ni nga ko waxee ngénte li Zénith bi kale na ko mais bi Zénith bi jàllee làmb ji jàll na léegi nag ngénte li jàll na beneen ñëw barki démb gis nan foofu nga xam ne yow ci kër googu nga bokk ku wax sëñ Mbacke Diop wax Balla Gaye ku wax Balla wax Aziz wax Baye barki démb Baye ubbi waat na baal bi moom it ñu koy moom it souhaité heureux ménage macha allah gis nañu ñaareel bi bi ñu paree gisaat nañu yeneen vidéo coo yooyu nee na kur barki démb bi nga gisee takku Baye. waaw bi ma gisee takku Baye maa ngi ko ci remercier di ko wax heureux ménage yàlla na sëy bi barkeel mu am ci njaboot gu barkeel ci barke Seydouna Mohamed barke Seydouna Mohamed barke Seydouna Mohamed ndax Baye dafa nekk ku baax Aziz magam nekk ku baax waaye Iliman Lam tamit nekk ku baax keroog bi mu yëgee ne damay tudd daf maa woo téléphone wax ma ay wax lu ne mu wax ko waaye baal naa la ne ma nag waaye sa tudd bi bu ci xalaat dara sëñ Mbacke nekkuma fi waaye danaa la yónnee xaalis defagul 5 minutes Iliman yónnee ma xaalis bari te tegal ma ci ne ma boo ngéntewul kenn du ngénte waaye ba tey sot gi jeexagul de Mass Dakar live noonu la mel non taalibe Serigne Touba bi ki nga xamante ni sama xarit la sama rakk bopp la nit koo xamante ni leer na jëmmi Sëñ Touba nit ñi ñu ngi koy gis mais des nañ koo xam li tax nit ñi des koo xam mooy xam nga léeg-léeg sunu liggéey bi day lay jàppuse ba yóbbu la ci beneen dimension mais moom toujours dañuy tekk rek na dégg rek ne soow mu way keroog ci guddi gi le lendemain bu ne xew bi suba gi samedi ci guddi mu ñëw gaare otoom lii boisson luy ndox su ma waxee mu ne ma lii xam nga ni nit ñi dañ koy soxla moo tax ma indi la ko kon loolu du ma ko fàtte Mass man ku bañ ma waxal la lu baax bul ma jëfal ndax nit ñi mënee jëf lu baax noonu laa ko mënee kon mi ngi noonu kon Mass dañ lay ñaanal ci darajey Sëñ Touba yàlla nga bokk ci milliardaire Sëñ Saliou te di nga ko am ndax nag adduna moom li Sëñ Fall doon wax nag ku yàlla jox million da la séddoo loolu waaye ku mu jox 1000 francs pour sa bopp tax gis nga réew mi bu la baax taxee gën koo wërta woon gën bu la kenn jógee ci mbaax ndax adduna bi yëpp mënuñu la xamee lu baax bu benn doomu aadama tax ngay bon noonu la mel mais nag millionnaire la ndax ki ko def ki ko wax la bëgg loolu la Sëñ Fall la waxoon Sëñ Fall am ko mës a ñëw ci moom naka Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal man ndax fa ma dëkk kenn bëgguma fa Sëñ Fall na ko da nga leen tànn te dimbali woo leen ne ko xanaa xamu ko am lépp ñu balaag lépp nga lekk lépp fajoo lépp kon taraanga gii dox suñu diggante ñun ñëpp yàlla na sax lii rek lan mën a lente suñu bopp mosoo goo gis nit njariñ bu naan la nit njariñ wallaahi wa taalaahi nit njariñ mosoo goo gis romb fee ñu naan fee la ni omelette nit wala fee la ni dibee nit njariñ Mam Serap Fall nee na nit ki bu juddoo ba dee jariñul kenn jariñoo ko mënoon naa bañ a judd nit njariñ na ni jàppalante suñu biir di demlante di dikkalante ndax ba àdduna sosoo ba tey yàlla maye na nu ne waaye nit dee suul bopp mosoo koo gis nan sant yàlla julli ci yonent bi di am mbégte fu nu toll Baye Ndiaye ma koy ñaanal yàlla sunu borom defal ko jàmm di ko ñaanal ñëpp Baye Ndiaye fi ne nii moom ibbi na baal bi ibbeeti na ndax Aziz ubbi woon Baye ubbi waaye maa ngi xool ku ci war a topp mais Balla Gaye daan rek ñu takk jabar waaw nag kaay ma xamal la de waaw Balla Gaye daan rek mu takk jabar man sax ñaanu ma ko yàlla bu Balla Gaye daanoon du ma ngénte ndax maa ngi bu daanu woon déedéet non ndax sama jabar keroog nee na ma bi Balla Gaye daane ci guddi gi laa xam ne danañ ngénte ndax yow loo ma doon bañal ak ma lay woo di la ko laaj stress la woon ndax boobu semaine combat bi bëgguma woon mu wax ma dara ndax wax dëgg yàlla nag fi Balla Gaye toll ci man la ndax olof maanaam yaa ma doy daal wax dëgg yàlla dafa fooro te moom dani ma yaa ma doy ñu àndandoo ci combat bi wax dëgg yàlla mu ñëw wane njàmbaar wane fulla wane jom wane fayda kon wane ne àdduna bi yëpp Balla Gaye de daal mooy làmb mais gars yi nee nañ Baye yàgg nay jël xale bi de ndax gis nañ vidéo yi fuité yàgg na koy yàgg naa jël xale bi ci suuf waaw loolu dafa garaaw man sama soxna si may takk bi ma ko xamee léegi def na 12 ans bi ma koy xam boog 12 ans la am loolu du ci dara waaye moo gënoon tey mu demee neneen am safaan na ko xam fukki at Baye xam ko 10 ans xam ko 1000 ans yow daal bi jëf jotee ak farata def nga ko ci farata ak yàlla sunu su Mohamed où est le problème
waaw waxen mu ne dana woon aawa bi du ko takkal ñaareel mukk ndax moom kaay ma xamal la mu nag mel ma tubaarkaal la jabari jaboot la non jigéen moom kër ga jigéen moom waaw moo góor a yam kenn ku nekk ñu ngi yaakaaree moo ko pooj ci jigéen waaye ju góor la yooyu yëpp ay xeetu moo ko pooj la rek doon ko def non man gis naa fi ñu bari ñoo xamante ni man toog nañ fii ne duñu takk ñaareel wax ko fi bay bëgg a dee ba jën jàppar jël confiance te billaay am na ñoo xam dinañ am surprise ay mbay non sunu gars yi ma wër li ma xam ci ñoom ñi fi doon wax naan du ma takk ñaareel non am na ñoo xamante ni man ak ñoom toog nañ wéet ñu ne ma non loolu damay wax rek ay wax la nii rek waaye loolu nag baaxul bàyyi leen yooyu waaye waaw man waxuma ko man dama ni man damay takk ñaareel man loolu laa wax man teel naa libéré sama bopp sama jabar man ak moom bi nu àndee ñuy def ay certificat de mariage ak yooyu yëpp ñuy def ay polygamie monogamie pour bañ a juum dama ko ni ban moo ci takk ñeenti jabar mu leer ki ma doon bindal ma ne ko ban moo ci ñeenti jabar mu ne la monogamie mu ne ma monogamie ma ne ko bindal ma boobu polygamie kon boobu la man mooy li ma la wax rek dama koy bañ a jaawale polygamie ak monogamie nii laa ko waxee mu leer mu ne la nga ne ko ban yow madame mu ne ma ne ko ban moo ci ñeent mu ree ba daan te boobu sama jabar a ngi toog ndeysaan xam nga tey jii maanaam ma am la loo xamante ni tey di fa dem di signé benn après sawaay jamono bi nga xamante ni sawaay yow xamal sax tey rek xam sax démb lay sa suba kenn xamu ko da ngay yàgg dégg ñu ne la ko am benn bu baax sax ca wallahi azim nit am na benn bu baax waaye gën a baaxang fi ñaari baax a gën benn bu baax mi ngi noonu nag ñaari baax billaay moo gën bu baax madame Diop yow nag nee woon nga yow bala ñuy tëj maas combat bi dafa jàll gars yi nee nan yéen néew ngeen doon bëreel ay waay asbunallah néewi lan nee na da ngeen a takk tafaatin ba mënu dara waaw ndeysaan xam nga loolu maa ngi dégg nit ñi di ko wax waaw mais gars yi nag kaay ma wax leen benn affaire tafaatin bu doon néew du daw di dóor Balla Gaye néew du dóore tafaatin moo njëkk a engagé xeex bi xanaa kay dafa ñëw sama waa ji remise ko ci loo xamante ni moom xalaatu ko woon Balla Gaye dafa entraîné ci combat bi il faut que nit ñi xam loolu mais sa waay non c'est le travail qui paye Balla Gaye 2 dem na ba mu jigi sax man tëddul nelawul yendalul fanaanalul bu nu toogee ci sama oto mu tëdd di nelaw ndax ay coono yu mu daj toog nan moo xamal na ma carrément billaay li mu doon wax noonu naan entraîné na bay jooy image yaa ngi fi ci géeju Malibu bii muy entraîné bay jooy ndax booba coono yi mu yëg mais booba lii la bëggoon te Balla Gaye 2 nan ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral ko ndax mooy làmb fi ne ba mu daanee la coow li bari maanaam làmb ubbeeku empereur boo xamante ni saa fi ne nii mu ngi yëngal àdduna man daal empereur daal moo ma gën a roi des arènes. bala ñoo tëj gis nañ coowul Boucher Ketchup ak Aba jaar na fi léegi filmé waat na ne fii li muy jaay baaxut du samay wax nag waxi Aba laay wax. Aba kaay ma xamal la nag. est-ce que xam nga leen Boucher nga. non Aba sax sama xarit la. waaw waaye dama leen rek moo ma ci xaw a jaaxal. ñaari bambara lan. mbaaru kon yoonu olof newul. non yoonu olof da cee newul ñaari bambara la xam nga da ngaa yàgg dégg ñu ne xeexu njaaga du jeex. mais xuloo bambara du gaaw a jeex. Aba yamal ci kuddu ñu raf la ci gayit Boucher di sa morom. fii ngay romb di nekk fi naan kii li muy jaay baaxul kii bu jaay lu baax kan mooy jaay lu baax. est-ce que ñamu ko ba xam. non ñamu ko Aba dafa ñime yàlla. non Aba yow. mais li tax ku génn di dal ci kaw Aba. non kaay ma xamal ne ndeysaan Aba nag maa ngi lay nuyu di la féliciter sa doom ji bëgg nga ko def champion mais yow miy bàyyim yow doo Sadio Mané yow miy bàyyim doo Henri Camara yow miy bàyyim doo Fadiga yow miy bàyyim lëmbalkat nga fecckat yóbbu sa doom ba ci terrain ba ñu koy tàcc muy fecc non mais Aba te bëgg nga sa doom ji signé nekk pro mais yow yaa rey sa doom ji Aba yow yaa rey sa doom ji non yow yaa ko rey moo borom turu baax la moo tax bëgguma ko yow tudd moo tax ma naan sa doom ji rek billaay wallaay mais nag kaay ma xamal la mu nekk loo xamante ni fi nga Sénégal doonoo war di kaf di ree am na ñoo xamante ni lii ñi ngi naan dëgg la di ci werante di ci teg xaalis non Sénégal ñun lii lan xam fair play di waxtaan di kaf di ree ndax ñun lu dul Sénégal la ñu ko dàqal ndax fii lan dëkk jóge wunu Mali ñëw fi jóge wunu Congo ñëw fi jóge wunu Gambie ñëw fi fii lan juddoo fii lan yaroo fii lan màggee yàlla wàcce fi ay nit ñu baax ñu war di dem lente di dikk lente encore une fois Sénégal lu ko dàq amul bala nga ko xam ne nga laaj ko maas mi keroog bi mu demee Paris yàkkam dinaa ñibbisi de yàkkam dinaa ñibbisi woo na ma di jooy rek ma ne ko di nga liggéey de toogal kaa ma xamal na moo galo nag ñu risqué de dem ci ay restaurant yoo xamante ni milliardaires yaa fay dem
ñu am fit di jooy jomba ñaaw waaye li neex du loolu dañuy ñëw rek ñu ne leen 150 euros ñuy xoolante kenn ku ne di woote Sénégal naan waaye ñii mi ngi noonu te bu ko galo fayul woon ba tey ñu ngi leen fa téye mais may kontaan nag waaw may kontaan di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp vraiment di sant bu baax a baax sama goro yi nga xamante ni wax dëgg yàlla gis naa seen taxawaay waaw di sant bu baax tonton Mamadou Ndiaye mi nga xamante ni moom may soxna ah keroog képp ku sant mbay rek ñëw nga ci sama nijaay yu jógee ba Thiès fu la nit jógee man mu ñàkk solo mi ñu ñëw taxaw ma ci sama bis bi ku ne xam ne ni keroog bi nga fa ñëwee ku ñëw fa nga fekk góor a jum kuy dem fa nga ko bàyyi sama waa koñ bi wax dëgg yàlla ñu ñëw jàppale ma wax dëgg yàlla ñëw defaral ma ba mu baax mais ki dàq traité ci àdduna nag muy maman Pop kooku de ba démb rek mi ngi may yónnee waat ay sele non wóor na alxuraan def ko bonus na ko ñëpp jàppale na ko ñëpp teg loxo ndax day nit ku baax nekk nit koo xam ne wax dëgg yàlla dinaa leen boole ak moom maman fii laa leen ko waxee ñii nga xamante ni ñoo may interview kenn ku nekk damaa bëgg nga signé ak moom convention di defante ak moom yu baax ñu lay jàllale say publicité yi ndax fii kat moo nekk foo xamante ni xanaa lu bañ a siiw waaye loo bëgg mu siiw incha allah rabbi jàllale ko boo fi jàllale mu dem kon sant naa Sénégal sant waa àdduna di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ne leen kontaan naa di gërëm la grand manager Sibéru mi nga xamante ne mooy manager wu Bastung yàlla na yàlla defal la jàmm gis naa ni nga jàppee ci affaire yi wax dëgg yàlla waaw kon daal kontaan naa di santaat bu baax ñëpp di santaat sama néegu ndey di santaat sama waa kër papa yi ñi ma bokkal baay ñëpp maa ngi leen di sant gis naa seen taxawaay mu rafet lool ngeen ñëw def maas jàppale ma ci xew bi ba lépp normal kon daal sant naa ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke Sëñ Touba. ayca jërë ngeen jëf rafet na sëñ Mbacke Diop a ngi noonu bëgg lu baax lu mëntoon a ñàkk la boo amee bis nit ñi bàyyi seen yitte wuy si la faaw nga jaajëfal leen loolu c'est normal ñi ngi am mbégte bu baax li nu ubbee woon la ñuy tëjee rek ñi ngi ñaanalaat suñu doom jooju yàlla na dund ba di teral ndeyam ak baayam ci barkeb Sëñ Touba jërë ngeen jëf. ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info s'informer devient une priorité.